ndeysaan loolu de moom gan ci sant bu baax ci laaj boobu ndax kenn ku ne bëgg naa liggéeyal sëriñ ndax yaakaar naa jamono ji ci loolu dafa des mooy liggéeyal sëriñ waaw li sëriñ Saliou daan wax rek naan jox leen ma ndaw ma def ci ñoom le sëriñ Tuubaa defal ci mag te li defal ci le sëriñ Tuubaa defal ci mag ña mooy ak jàng alxuraan ak di leen xamal yàlla suñu borom di leen teg yoonu islam loolu la sëriñ Saliou moo tax ci xamul la li nga xamante ne nii am na foofu la ñëw ci moom ne ko bàcc gerte gi li nga ji financé maanaam tool yi dama ma mënoo ko tëj ndax yow li ngay financé ci gerte gi daa bëri te sa tool yi daanaka lu ci bëri bëri loo ci financé bi njëkk du génn kon mënu ko tëj bañee la jiw ndax li nga ji financé xaalis ak gasoil yi boo ko yoroon maanaam mooy ëpp li ngay am ci tool yi Serigne Saliou ne ko sàllaaw de tool yi wutuma ci ab xaalis ngërëmul yàlla laa ci daan ne ko nag dama suma papal sax dama ne suma yaroon ne wul ñëpp dem nañ ko mu dem ndax damaa bëgg ñu ci ndax xel ko képp ku ko dem liggéey bi ngay liggéey ànd sa ñax bi di ko wàcc ak fu dee nga dugal lépp mooy àndandoo bàkkaar yi kon xam nga ne kon fii la jëriñu maanaam ay bàkkaar bi doo mën bàkkaar yaa ko waa yàlla jëriñ mooy daa bëgg ci numéro 2 def ko moom dama xalaat séddoo ko waaye tam daal di ak day tàgg na ci tàgg ba ak ci aw nag boo xam dafa baax donc di sànni ci àll bi daay gi tàgg ba ak ci nag bi daa fay nga xam ne keroog dong dañoo jaaxal ba ko Serigne Saliou ni leen nag bi da doon liggéeyal Serigne Touba moo tax
wax nga no may soxla ñu la koko moy Serigne Touba kon fi ñi nekk di liggéeyal Serigne Touba moy daaw tan ci di kër waccu way ci daara ni mëna dël ci xel ko ñu cërale ko soxna Mame Issa Mbacké moo tax wolo ñu def liggéey ci Allah la yalla wolo am do ci liggéeyal Serigne Touba donc ci dernier def lépp ànd ko doon